mu faj aajaati. A'uuzu billaahi mina shaytaani rajiim. Bismillaahi rahmaani rahiim. Allahumma inni as'aluka bi anna lakal hamdu laa ilaaha illa antal manaanu yaa badii'a samaawaati wal ardi yaa zal jalaali wal ikraam yaa hayyu yaa qayyuum anni ashhadu annaka antal waahidu ahadu samadu lazii lam yalid wa lam yuulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad. As'aluka al-afwa wal aafiya. Gannaaw ba ñu tuddee suñu borom subhaanahu wa taala dañuy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di nuyu mbokku téléspectateurs yi nga xam ne ñoo ngi abonné chaîne bi Serigne Babacar Diop TV ak ñi nga xam ne ñoo ngi ñu topp tam ak képp rek koo xam ne li ñuy def itteel na la ñoo ngi lay nuyu di kontaan tam ci topp ngeen topp suñu ay émission ak bàyyi xel bi ngeen koy bàyyi xel. Tey dañu dikk ci ay njariñ ak ay yoon yu bari yoo xam ne ay sixatu istixfaar la, ay yoon ci istixfaar ñu indi ci ay yoon yu bëree bari ndax istixfaar mooy li ibbi sooy wërd sax ab lim day baaxoo boo jàngee faatee pare nga jàng astafurlaaha jàng saatu ala nabi door a tàbbi ci zikar bi ngay def soo pare tëjee ko saatu ala nabi. Loolu kon day wane ne istixfaar day mooy ibbi mbir yi ci wàllu tarbiyatu ruuxu, wàllu ilmul maxrifa, ci wàllu xam-xam bi nga xam ne mooy xam yàlla. Su fekkee yaa ngi ci tàbbi dañuy njëkkee ci yow fexe ba sa xol set jaaree la ci ngay wax astafurlah. Su bunt boobu xasee ubbeeku rek jeex na, da ngay dugg ci kër gi. Bu ko defee ci ngay mën a xam néeg bu ci nekk lan moo fa nekk ak décor fa nekk ak meuble fa nekk ak peinture baak lépp. Kon istixfaar moom fara ala kulli xaalin nit ki ko war saxal ci dundam, te yàlla da ko digle mu nekk farata ci jullit ñi ndax alxuraan moom heure bu si yàlla santaane rek loolu farata lay doon, santaane suñu borom la ndax moo ko santaane digal ko yonent bi daan ko def. Yoon yi fi indi nag ci wàllu istixfaar bëri na, waaye rek di koy déglu na ko jéem a takk. Su ko takkee itam fexe lu mu ci mën kam kàttanam di ko def ndax istixfaar loo ko gën a bëri rek gën a bëri ay yiw, loo ko gën a bëri gën a set ci bàkkaar. Te nit ki bu setee ci bàkkaar day jege yàlla, bu setee ci bàkkaar day am wërsëg. Nit ki bu setee ci bàkkaar day am jamaaliya ndax lu nekk ci xol rek day feeñ ci jëf, feeñ ci jëmm. Ba tax na fi mu ne nit ki bu saxoo di def istixfaar di ko def ba yàlla nangul ko dina am taar boo xam ne xëy ba lay doon daraja. Te it doomu aadama yëpp dinañ ko bëgg, yàlla dina ko bëgg, malaayika yi dinañ ko bëgg, jinne yi nga xam ne ay jullit lañ tam dinañ ko bëgg. Kon ñu indi benn ci yoon yi nga xam ne danañ ci jaar di wax astafurlah. Lu mel ni astafurlah rek moom yoon la ci yoon istixfaar yi ndax wax nga ne suñu borom tuubal naa la, wax nga suñu borom jéggal naa la. Astafurlah al azim tam yoon la ci yoon istixfaar yi, tuubal yàlla mi nga xam ne dafa màgg, nga xam ne dara doyul ni moom. te it màggam fees na dell kawnu bi, fees dell asamaan, fees dell arash, fees dell kursiyu, fees dell mulk, fees dell malakut. Yàlla moom lañ war di tuubal gi di suñu njariñ, di ak njëggal, di loo xam ne bii
day yokk suñu ay yiw te yiw moom du doy. yoon a ngi nii encore ci istighfar muy astaghfirullah wa atubu ilayhi. yàlla tuubal naa la, yàlla maa ngi lay jéggalu di la tuubal, di tuub jëm ci yow. loolu itam yoon la ci yoon istighfar yi mooy astaghfirullah wa atubu ilayhi. daan koy faral di wérd, zikar la bu am solo ci yoonu istighfar. ba tax na doomu aadama bi moom ñàkk maanaam dafa wàccee ak bàkkaar, ndax bàkkaaru bi ko yàlla ne fii ci àjjana mën nga fee nekk di jëfandiku ba mu def am loo xam da koo tere. lam ko tere yàlla na too ko, seytaane ñëw jëfloo ko ba mu ko defee yàlla daal di koy dàq génne ko ci àjjana. mu daal di ñëw fii ci daaru duniya. bi mu ñëwee ci daaru duniya li koy taxa set ci bàkkaar yooyu mooy istighfar ak moytu mooy yooyu. ndax istighfar boo ko bërilee di def dana dem ba mooy di buntu mooy day tëj ci buntu mooy yàlla day tëj ci yow. bu ko defee buntu njéggal day ubbeeku ci yow. léegi ñu indiwaat encore beneen ci yoonu istighfar yi muy astaghfirullah lii walil muminina wal muminaat. loolu itam yoon la ci istighfar, yoon bu am solo, ndax boobu day yóbbaale nga tuubaaleel jullit ñëpp, day yóbbaale nga tuubal jullit ñëpp. day yóbbaale itam nga xam ne yàlla da ko santaane goo xam ne ni mu la ko santee noonu la ko santee jullit ñëpp. sant ko yonante yi, sant ko gaay yu baax yëpp. muy astaghfirullah li walil muminina wal muminaat. waaw yàlla tuubal nañ la ak tuub ñeel na la. waaw te ñeel na jullit ñi, jigéen ñi ak ñu góor ñi. yàlla rek la ñu war a tuubal. yàlla astaghfirullah yàlla rek moo ko jagoo. mooy ki nga xamante ne moom mooy ki ñu war di jéggal suñu ay bàkkaar, ndax moom mooy tege ay bàkkaar. amul keneen ku mën a tege bàkkaar lu xanaa nit koo xamante ne tooñ na moroomam amee ko àq. loolu yàlla mooy bind bàkkaar bi. kon yàlla mooy ki jéggale bàkkaar yi. amul keneen ku mën a jéggale bàkkaar. yàlla mooy ki yërëme. yàlla mooy ki yayoo ñu koy tuubal. mooy ki yooyu ñu wax astaghfirullah. ba tey itam amaat beneen siixa ci istighfar muy astaghfirullah allazi laa ilaaha illa huwal hayyul wa atuubu ilayhi. moom day wax nañu ne ki koy def su ko defee téeméer dana effacer bàkkaaru sax koo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam woote na xare mu daw. xam nga loolu lii atte mooy safara, mu dem safara. waaye su defee lii rek suñu borom jégal ko bàkkaar bu toll noonu, donte defoon na bàkkaar bu toll noonu. kon ba tey rek yàlla ku ñu yërëm la, ku ñu bëgg la, ku yàqamti nit ki tuub ba mu jégal ko. mooy yuuxi bu tawaabin ku bëgg nit ñi tuub la. kon ba tey rek nit ki ne fonk di tuubal yàlla, na fonk di ko jéggalu. yoon a ngi nii encore ci istighfar muy rabbi fir wa tub alaya innaka anta tawaabu rahim. rabbi fir wa tub alaya innaka anta tawaabu rahim. rabbi fir wa tub alaya innaka anta tawaabu rahim. gis nga ko noonu. yooyu itam ay yoon la rek yoo xam ne ci yoonu jéggalu sa borom la, yoonu tuubal ko. rabbi fir li wali waalidayya walil mu'minina wal mu'minaat yawma yaqumul xisaab. loolu itam ku ko def rek day duggaale ci njéggal goo xam ne suñu borom dana ko jéggal say waajur. waaw dana ko jéggal itam jullit ñi,
dana ko jéggal jullit bu jigéen bi jéggal ko jullit bu góor bi. ba tey itam laa ilaaha illa anta subhaanaka inni kuntu mina zalimin di tuub goo xam ne yonent yàlla Nuux moo ko tuubaloon boroomam bi mu nee ci jën ba nga xam ne jën gi wan na ko mu nekk ci ak lëndëmu géej nekkaat ci lëndëmu biiru jën bi muy ay lëndëm yu tar lii la ko yàlla xettalee muy laa ilaaha illa anta subhaanaka inni kuntu mina zalimin ci la ko xettalee ba génn ko ci lëndëm googu. kon da ngay gis ne rek képp koo xam ne yaa ngi def laa ilaaha illa anta subhaanaka inni kuntu mina zalimin di nga jóge ci lëndëm dem ci leer, di nga jóge ci jafe-jafe dem ci xéewal, di nga jóge ci lu metti dem ci lu neex. li ñu bëgg mooy seeni mbir jag. kon lii buntu la, yoon la boo xam ne day jagal mbiru jaam bi. ba tey itam rabbana zalamna anfusana wa lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal xaasirin. moom itam ba tey itam ak tuub la, istighfar la goo xam ne nit ki mën na koy def. muy rabbana zalamna anfusana wa lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal xaasirin. moom itam ak tuub la goo xam ne alquran andi na ko. ba tey itam rabbi inni zalamtu nafsi zulman kasiran wala yaxfiru zunuba illa anta. moom itam ak yoon la te yoon yi nit kiy jaar ba suñu borom jéggal ko. waaw yàlla mi nga xam ne rabbi inni naka sama borom man tooñ naa la tooñ goo xam ne tooñ gu bari la te kenn amul njéggal ku dul yow. mooy rabbi inni zalamtu nafsi, yow sama borom naka man tooñ naa la zulman kasiran tooñ goo xam ne tooñ gu bari la wala yaxfiru zunuba illa anta, te ak njéggal moom kenn amewu ko ku dul yow. yaay jéggale bàkkaar yi. gis nga ko noonu. toroxlu dana tax yàlla yëkkati la. toroxlu dana tax nga am daraja. toroxlu dana tax sa tur yéeg. dana tax itam waa asamaan bëgg la. dana tax waa ñooñ kaw bëgg la. te ku dem ba sa làmmiñ tooy ci istighfar rek sa balance yu moom day fees dell. ba tey itam yoon a ngi ni encore ci istighfar faghfir li maghfiratan min hindika warhamni innaka antal xafuur rahim. gis nga ko noonu. ba tey itam Muhammad beneen ci yoonu istighfar yi allahumma ighfir li hazli wa jaddi wa xata'i wa hamadi wa kullu zalika hindi. loolu itam yoon la ci istighfar. ba tey itam yoon a ngi nit encore ci jéggalu sa borom allahumma ighfir li ma xaddamtu wa ma axartu wa ma asrartu wa ma axlantu. waaw mu ngi noonu. yoon la ci tuubal sa borom. yoon la ci tuubal sa borom. seedi istighfar tam mooy istighfar bi nga xam ne mooy sangu istighfar yi. muy allahumma anta rabbi laa ilaha illa anta xalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa ahdika masatatu a'udhu min sharri ma sana'tu abu laka bi ni'matika alayya wa abu bi zanbi faghfir li fa innahu la yaghfiru zunuba illa anta. moom la ñuy wax seedal istighfar. di ko def balaa ngay tëdd dana waral boo ci faatoo ci nalaw yi texe gu mat. boo xëyee def ko benn yoon bés bi boo ci faatoo sa yaram araamal na safara. moo ngi noonu moom seedal istighfar. ba tey itam waaw yoon a ngi ni encore ci istighfar rabbi ighfir li xati'ati wa jahli wa israfi fi amri kullihi wa ma anta a'lamu bihi minni. loolu itam yoon istighfar bu am solo la. kon istighfar mooy li war a jiitu ci nit ki dugg nag ci maqaamaat yi nga xam ne ci la nit ki yéegee pour àgg ci yàlla. ci lay jaar itam ba am
ngërëmal yàlla. kon bunt la boo xam ne bu xasee ubbeeku dootul tëj, ndax heure bu xëyee rek daa war sax ci wax astafurlah. ay yoon a ngi noonu ñu indi ko doon leen ko baaxee, di leen ñaanal tey sàkku ci ñaan, di leen baalu te di leen baal, ndax lii ñuy def liñ ci jublu mooy ay yiw yu bari lañ soxla. yàlla santaane na ne yonent bi na sant jullit ñi nañ jottale ay yàlla yi, dontale sax ab aaya la nañ koy jottali. te lii bokk na ci li nga xam ne day nekk baaxeetu saalixaat, jëf ji des muy jëf joo xam ne li nga xam mu tuuteeku mu néew ci diine wala ci luy jëriñ jullit wala doomu aadama yaa ngi koy partagé di jéem di nabi du question sax xam-xamu bëri, waaye yitte ju bëri la ak yéene ndax fii liñ fi wax lépp rek day fekk ne nit ñi xam nañ ko, waaye dañu bëgg rek, ndax alxuraan dafay wax ne nañu fàttale, ndax fàttaliku ci mbir yi la. waaw nañu fàttalante, ndax alxuraan da koo digle. kon loolu la ñuy tëjee jotaay bi, di leen wax waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. moo di boroom dalaa'ilul xayraati, yitteem lu dul ku ñëw mu faj aajaati.